yalla dafa def ni rew ni ñiko jité luñu tuddé sen bop fim nak ay patriote patriote mo ki bëgg rew def na ñom dañ ko tuddé sen bop way gënu ñu ñoo nek ay patriote parce que ya 20 millions de patriotes yo xamni ñu ci Sénégal peut-être ñom ñoo fess way ñoo fex fess way ñun ñep ay patriote la ñun ñep bëgg nañ Sénégal Sénégal moy rew mo xamni ku tukki sax dolam da ngay ñibisi wat kon xam nañ li ñu yor légui nak dañu am fuñu toll dañu toll ci rupture lañ wax man mom xana dañ ci saw ci mais rupture wax nako bu yag parce bo gisé sama vidéo yi bo défé vidéo yi passé yépp dafa am lu nékkon man leen joggé leen ci lool jëm ci lenen manam lo xamni c'est pragmatique lo xamni ni fa man nékkon ni delu wat valeur ya man yoro bi cultive wat ci lool lañ jëm nak fofu la inviter tamit xalé yi ak man ni ak samay morom réew mi nu nekk di Sénégal rupture bi ñuy wax du son excellence Bassirou Diomaye Faye mo koy def du son excellence Ousmane Sonko mo koy def rupture bi vraiment ñukoy def moy population bi ñokoy def surtout xalé yi ñokoy def gis na ni jour élection xalé yi suba téel lañ jog rang di soñé sax comme niñ dan soñé heureu xëd sama koñ dañ doon soñé jog leen waté kon engagement bobu ñu jëlo nañ continuer ci dynamique bobu indi rupture bi moy dello si nañ déjà ma ngi gis ci réseaux sociaux lu melni set setal balé bi lolu moy action citoyenne bobu na ci xalé yi japp benen bu moy xalé yi Sénégal ñetti façon emploi moi bi état mo la koy jox ñu néw la bi secteur privé bi mo la koy jox bi ci dess ya koy lijeenti sa bop bobu nak moy majeur partie c'est entreprendre entreprendre bu commencé ci lu ndaw di nga massa mag oser entreprendre oser il faut oser bu len tok di xaar man toujours dama len di soñu bu len tok di xaar oser entreprendre parce que lool moy vraie rupture bi moy entreprendre dem jog ci bo xeye nek ci lo xamni ni dalay jariñ manam dal pour gattal plus de travail moins de critique plus de travail moins de critique plus de travail moins de critique buñ ko jappé rek rupture bi dina am suma Sénégal dina jëm ci kanam jërëjëf kaw